dinañ ci andi ay détails yoo xam ne xaj na dañu ko baaxee tey bu ñu doon wax guro laataa ñuy wax njëriñ yi nga xam ne mooy def moom mooy leen exactement dafa doon garab comme genre yenn garab yi rek parce que ñun yaakaar naa buñ ko baaxoowee bu ma juumul amul Sénégal dañ koy importer. waaw voilà lan mooy guro exactement. waaw guro moom bu njëkk mag ñi daan nañ ñaan sax seen bokk na si bu daan julli bu ñu jullee wala daan ñaan yàlla ma yàlla yombalal guro ndax bëggoon nañ ko nga xam ne fii bu takk amee. nga gis guro la ñuy def. xamuñu tàndarma xamuñu tàngal. nga gis guro ñuy def ay xeetu tani pitaaw. suñ dee nàndal pitaaw bi pour bëgg mu am doole dañuy ut guro jël pitaaw yi. fanaan ko ak guro gi ci duus yaa ngi may dégg. maanaam guddik àjjuma pour bëgg mu am doole.